képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. sëriñ Abdou Khadr Mbacke sëriñ Abdou Khadr Mbacke mi ngi gane àdduna ci atum 1914 ci dëkk bii di ndaam daaru xalimul xabir di dëkkub sëriñ ndaam Abdourahman Lo li tax mu ganee àdduna ci dëkk boobu di ndaam daaru xalimul xabir di dëkkub sëriñ ndaam Abdourahman Lo waajuram wu jigéen wa di soxna Aminata Kandi Bousso booba dafa bokkoon ci waa barsàq ñi sëriñ Tuuba seexul xaddim yóbbu woon ci ndaam daaru xalimul xabir ci loxoy sëriñ ndaam Abdourahman Lo ngir ñu nekk foofa soxna Aminata Kandi Bousso mi di waajur cheikh Abdou Khadr Mbacke ci ñooña la bokkoon loolu moo waral doomam ji di cheikh Abdou Khadr Mbacke ganee àdduna ci dëkk bii di ndaam daaru xalimul xabir ci ëttub sëriñ ndaam Abdourahman Lo mi ngi ganee àdduna nag bisub ajjuma ñetti fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1333 ci gàddaay gi bisub ajjuma ñetti fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1333 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 20 novembre 1914 vendredi 20 novembre 1914 sëriñ Abdou Khadr Mbacke gane lii di àdduna ci ndaam daaru xalimul xabir di doomu soxna Aminata Kandi Bousso ak kii di sëriñ Touba seexul xaddim booba waajuram wu góor wi di sëriñ Touba seexul xaddim mi ngi ci résidence surveillée ci dëkk boobu di njaareem ci kër googu mu nekkoon di buqatul mubaraka ñu gën koo xam ci kër gu mag sëriñ Touba seexul xaddim woolu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru di ko xamal ne kii di soxna Aminata Kandi Bousso de am na gan na nga dem tuddal ma ko cheikh Abdou Khadr Mbacke ñu ngi ko wutal lii di aw tur fukki fan ci weer wi di weeru tam xarit sëriñ Touba seexul xaddim keroog ma ngay wax rakkam ja maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru di ko xamal ne man ngaa diibal saw yoon ndax ni ngay demee ba ni ngay dikkee képp koo xam ne ni dajeel nga ak moom jéggal nañ ko ay bàkkaaram ndax kat doomu Aminata Kandi Bousso jooju feeñ te boo demee nag nga duppee ko sama xarit ba cheikh Abdou Khadr Jeylaani noonee ko sëriñ Touba seexul xaddim waxee woon rakkam ja maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru noonu la ko defee jóge njaareem nag ñëw ndaam daaru xalimul xabir ci ëttub sëriñ ndaam Abdourahman Lo ji fas yéene fob nag doomu soxna Aminata Kandi Bousso ji di cheikh Abdou Khadr Mbacke tudde ko xaritu ku baax ke sëriñ Touba seexul xaddim di Abdou Khadr Jeylaani maam Ceerno Ibrahima Faati moo ko tuddee sëriñ Abdou Khadr Jeylaani cheikh Abdou Khadr Mbacke na am na ñaar ñu mbokkal kii di soxna Aminata Kandi Bousso ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna Maymunatu Mbacke bintu seexul xaddim muy soxna Maymunatu Mbacke Kubra ak keneen ku ñuy wax soxna Xadi Mbacke bintu seexul xaddim ak soxna Aminata Kandi Bousso ak moom cheikh Abdou Khadr Mbacke kon ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñett bi matee dal lii di alxuraanul karim moom cheikh Abdou Khadr Mbacke ku baax ke sëriñ Touba seexul xaddim di waajuram moo ko laaj lu ci njaareem ginnaaw bu mu ko dalalee lii di alxuraanul karim ba noppi nag fobaat na jëmm jooju di cheikh Abdou Khadr Mbacke indiwaat ko ndaam daaru xalimul xabir ci loxoy sëriñ ndaam Abdourahman Lo kon foofu la nekk ba bind lii di kaamil bi ci ginnaaw jógeenuk seexul xaddim ñu fob kaamil ba yit ko cheikh Mamadul Moustapha Mbacke mi magam ginnaaw bi nag lañ jël kii di cheikh Abdou Khadr Mbacke yóbbu ko Gédé jox ko sëriñ Mbacke Bousso sëriñ Mbacke Bousso yor na ko ab diir ginnaaw bi nag la ko jox doomam ja sëriñ Hasan Bousso ibnu sëriñ Mbacke Bousso mu tëralal ko lii di xam-xam ginnaaw Gédé ci sëriñ Mbacke Bousso ak doomam ja sëriñ Hasan Bousso nag joxaat nañ cheikh Abdou Khadr Mbacke njaareem ci loxoy sëriñ Mouhamadou Dem bu njaareem ginnaaw bu mu jàngee ba noppi nag mu fab léppam nag jébbal magam ji cheikh Mamadul Moustapha Mbacke di ko xoole seen waajur wa Xaadim Rasuul def ko ab sëriñ ak mag ak lii di royukaay toppit ci ginnaawam di ko liggéeyal cheikh Mamadul Moustapha Mbacke Gédé la ko dëloon muy fii ñu tuddee jàkkay cheikh Abdou Khadr Mbacke di fi nga xam ne nii moom mooy ëttub nijaayam mu nekk fay liggéey lu mu am it magam ji cheikh Mamadul Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Touba seexul xaddim cheikh Moustapha joxoon na ko ndigal mu dem sanc nag dëkk bii nga xam ne ni moom lañ tuddee Baxdaad ndax kat turandoom wuñ ko tuddee di cheikh Abdou Khadr Jeylaani ma nga tëdd Baxdaad nag moom mooy capitalu Irak nag ci ñu ko xamul bu baax foofu la Saddam Hussein nekkoon wala foofu la jiite woon kii di turandoo cheikh Abdou Khadr Mbacke ma nga tëdd foofu ca capitalu Irak di Baxdaad loolu it moom moo tax cheikh Abdou Khadr Mbacke dëkkam bi mu sanc bi mu demee ba war ko wutalu turitim mu taamu fa turandoom wa tëdd di cheikh Abdou Khadr Jeylaani capital ba mu tëdd di Baxdaad mu tudde ko dëkkam bii di Baxdaad mu nekkoon na ku ragal yàlla ku fonk
fonkoon magam yi ku bëggoon waajuram wi di xaadim rasool ku fonkoon ay mbokki boppam di kër nijaayam di mbusoobe ba tax na sax lu ëpp ci waa Gédé kër googu lañu yaakaar Cheikh Abdou Khadr Mbàkke nekk ku kiimaane ku yéeme ndax nuru gu mu nuru waajuram wu tedd wa di xaadim rasool kon bokkoon na ci doomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim yu gënoon a nuru seen waajur wa xaadim rasool moo xam ci doxaliin ci waxiin ak lii di jëmm mu nekk nag ci dëkk yooyu mu sanc moom Cheikh Abdou Khadr Mbàkke di liggéey lu mu am it magam ji Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moom lay xoole xaadim rasool ndax miinul bu baax a baax waajuram wu tedd wa bi fi seen waajur wa Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim di bàyyikoo kii di Cheikh Abdou Khadr Mbàkke ci fukki at ak ñett dong la toll léppam magam ji la di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak lii di kër nijaayam ci lool nag la sax ba ne fi waajuram wa magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke bàyyikoo ci fukki fan ak ñeent ci mois de juillet ci atu 1945 mu jëlaat léppam nag jox ñaareelu xalifa waajuram di Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke jébbal ko boppam nag def ko mag ak lii di sëriñ ak royukaay di ko xoole ba tey rek magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak waajuram wa Xaadim Rasul ba ni fi Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke bàyyi ko ci juróom benn fan ci mois de août ci atu 1968 Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ñëw nekk ñetteelu xalifa Xaadim Rasul mu di ko xoole magam ya Cheikh Mamadul Fadal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak seen waajur wa Xaadim Rasul defitim ni ko murid yépp defeetim ñëw jaayanteeg magam ja Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ku ràññeeku ci ginnaaw Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ba Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ñaare daana def yenn ci ay seede di ko misaale Cheikh Abdou Khadr Mbàkke ndax xam na ne Cheikh Abdou Khadr Mbàkke mii kat waajuram wa ak tànkam ya dong nag la jël kon nag léppam moom la ndax kat ragal yàlla gi woon ci waajuram wa mi ngi ci Cheikh Abdou Khadr Mbàkke mii nangoo julli gi ak fonk lii di lislaam gi itam ba tey mi ngi ci jëmm ji di Cheikh Abdou Khadr Mbàkke ba tax na Cheikh Abdou Ahad Mbàkke ku ko nawoon la lu baree bari su ko masaa wax daana tudd turu Cheikh Abdou Khadr Mbàkke ngir def ca seede ñoom ñaar ñu mel ni mburoog suukar ci seenu xilaafa Cheikh Abdou Ahad Mbàkke xam ne Cheikh Abdou Khadr Mbàkke mii de rakkam la te itam léppam fob na jox ko Cheikh Abdou Khadr itam xam ne Cheikh Abdou Ahad Mbàkke mii itam magam la mu fob léppam itam jox ko Cheikh Abdou Ahad Mbàkke di ko xoole comme Xaadim Rasul Cheikh Abdou Khadr Mbàkke itam di xoole Cheikh Abdou Ahad Mbàkke comme Xaadim Rasul ba tax na lu bare ànd nañ ko def ci xilaaf ak Cheikh Abdou Ahad Mbàkke Cheikh Abdou Ahad Mbàkke nag jël kii di Cheikh Abdou Khadr Mbàkke taf ko ci moom ba mu sës rëkkitim ci moom moo ko sax def lii di imaamu imaami wala moo ko def lii di imaam ndax kii di Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke mi ngi génn àdduna bisub talaata juróom benn fan ci weer wi di weeru ut ci atum 1968 ca bi 18h30 jotee ca ngoon ba set di àllarba di juróom ñaari fan ci weer wi di weeru ut ci atum 1968 ñu fopp xilaafa gi nag teg ko ci loxoy jàmbaar ji Cheikh Abdou Ahad Mbàkke mu wuutu nag Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke kon talaata juróom benn fan ci weeru ut la kii di Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke génn àdduna bu leen fàtte ne nag jumaa ji bi mu paree ci 1962 ci le 7 juin ba ci 1963 nag di ajjuma lañ ci njëkk a jiite lii di ajjuma ci teewaayu xalifa général des mourides moom itam moo nekkoon imam ba di Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke kon Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke moo wéy di jiite lii di jumaay Tuuba ci ajjuma yi ba ci mois de août ci atum 1968 ci juróom benn fan ya ca weer woowa Cheikh Abdou Ahad Mbàkke ñëw nekk nag ñetteelu xalifa Xaadim Rasul ci juróom ñaari fan ya ca weeru ut woowa itam dib àllarba ca alxamis ja di ñaareelu fanu xilaaf ak Cheikh Abdou Ahad Mbàkke kon ca ñetteelu fanu xilaaf ak Cheikh Abdou Ahad Mbàkke Cheikh Abdou Khadr Mbàkke Cheikh Abdou Ahad Mbàkke def na ko imaamu Tuuba mu jiite nag lii di julli yi Sëriñ Abdou Khadr Mbàkke mi ngi njëkk a jiite lii di jumaay Tuuba bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci weer wi di rakkaat ji gàmmu ci atum 1388 ci gàddaay gi bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci weer wi di rakkaat ji gàmmu ci atum 1388 ci gàddaay gi dëppook muy vendredi 9 août 1968 vendredi 9 août 1968 ba le 13 mai 1990 Sëriñ Abdou Khadr Mbàkke imaamu imaam yi moo nekk lii di ilimaanu jumaay Tuuba kon mi ngi jiite lii di jumaay Tuuba ci diirum ñaar fukki at ak ñaar ak fukki semaine ak juróom ci diirum ñaar fukki at ak ñaar ak fukki semaine ak juróom ñu xayma lii di ajjuma yi mu toll ci junniy ajjuma ak téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent junniy ajjuma ak
ak téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent la Cheikh Abdou Khadr Mbàkke nekk imaamu jumaay Tuuba lu tolloog fukki ajjuma ak benn rek la ci jiitewul. kon ajjuma yi nga xam ne ni Cheikh Abdou Khadr Mbàkke moo nekk ci kanamu sàppe bi wax allahu akbar ba wax asalaamu aleykum ci julli gi muy kàbbar ba ni mu sëlmale mi ngi toll ci junniy ajjuma ak téeméer ak ñeen fukk ak juróom ñett junniy ajjuma ak téeméer ak ñeen fukk ak juróom ñetti ajjuma Cheikh Abdou Khadr Mbàkke moo wax allahu akbar liqaam moo wax asalaamu aleykum sëlmal. lii di fukki ajjuma ak benn yi nga xam ne nii wuute na ko lii di imaamu jumaay Tuuba fukk yi mooy diiru bim demee màkka ci ndigalul magam ja Cheikh Abdul Ahad Mbàkke muy bi muy waaj a dem màkka bi mu demee màkka ak bi mu ñibbisee fukki ajjuma la yu mu wuute ku ñuy wax sëriñ Buso imaam moo nekkoon imaam bi moo wuutu woon Cheikh Abdou Khadr Mbàkke ci jumaa ji sëriñ Buso imaam mi nag doomu sëriñ Afee Buso la borom barab bi bennub ajjuma bi mooy bi Cheikh Abdou Khadr Mbàkke tëddee lii di feebar bi ko génne lii di àdduna ci mois de mai ci atum 1990 ku ñuy wax sëriñ Njaaña Buso doomu sëriñ Mbàkke Buso moo nekkoon imaam bi ci bis booba ajjuma jooju moo tombee woon nag fukki fan ak benn ci mois de mai ci atum 1990 muy vendredi 11 mai 1990 benn ajjuma boobu rek la Cheikh Abdou Khadr Mbàkke tëdd ci feebar bi moom la wuute jumaay Tuuba ca dimanche ja la génn lii di àdduna kon ajjuma jooju mooy fukkeelu ajjuma ak benn bi mu wuute jumaay Tuuba ji fukk yi mooy bi mu demee Màkkatal Mukarrama benn bi mooy bi mu tëddee feebar aju màkk ga nag ci mois de novembre 1976 la ñu ngi ñibbisi ci mois de décembre 1976 kii di Cheikh Abdou Khadr Mbàkke nekk na imaamu jumaay Tuuba ci ndigalul magam Cheikh Abdul Ahad Mbàkke bisub ajjuma juróom-ñeenti fan ci mois de août ci atum 1968 ba bisub dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 ajjuma jëm njëkk jiite lii di jumaay Tuuba juróom-ñeenti fan la woon ci mois de août ci atum 1968 ajjuma ji mujjee jiite lii di jumaay Tuuba moo nekkoon ajjuma 4 mai 1990 ajjuma 4 mai 1990 moom Cheikh Abdou Khadr Mbàkke moo nekk itam ñaareelu xalifa général des mourides bu nekk imaamu jumaay Tuuba ndax bi muy génn àdduna moo nekk xalifa général des mourides waaye moo nekk itam imaamu jumaay Tuuba kon mu nekk imaam jumaay Tuuba ci ndigalul magam Cheikh Abdou Ahad Mbàkke Cheikh Abdou Ahad Mbàkke nag yóbbu woon na Màkkatal Mukarrama kii di Cheikh Abdou Khadr Mbàkke ci atum 1976 aj gi wax naa leen ci mois de novembre la woon ci 1976 kerek ba muy dem délégation bu yaatu la Cheikh Abdou Ahad Mbàkke boole kii di Cheikh Abdou Khadr Mbàkke ngir ñu gunge ko xam ne doomu Xaadim Rasuul mooy aji te délégation ba nag matoon nañ fukki nit ak benn ñoom ñépp itam ci ndigalul xalifa général des mourides la ñu demee Màkkatal Mukarrama ci at mooma ngir ñu ànd ak Cheikh Abdou Khadr Mbàkke imaamu imaam yi Cheikh Abdou Ahad Mbàkke ñii la boole woon ca délégation ba ci 1976 ñu gunge Cheikh Abdou Khadr Mbàkke ca aj ga ñu ràññee ci ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul keroog sax Cheikh Abdou Ahad Mbàkke mi ngi xamal kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke di ko wax ne soo demee nga toppatoo sa waajur wi te aar ko kon mënoon nañoo wax ne lii di garde corps Cheikh Abdou Khadr Mbàkke juróom benneelu xalifa Xaadim Rasuul la woon di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke Falilu ñaareelu nit ku bokkoon ca délégation ba mooy ku ñuy wax Sëriñ Daam Atta Mbàkke moom Cheikh Ibrahima Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul ñetteelu doomu aadama bu bokkoon ca délégation ba mooy ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Say Mbàkke ibnu Sëriñ Sohaybu Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul ñeenteelu nit ku bokkoon ca aj ga mooy ku ñuy wax Sëriñ Moodu Abib Mbàkke ibnu Sëriñ Abdullahi Mbàkke boroom dër bi ibnu Xaadimu Rasuul juróomeelu nit ku bokkoon ca aj ga mooy ku ñuy wax Sëriñ Daam Jatara taalibeb Cheikh Abdou Khadr Mbàkke la juróom benneelu nit ku bokkoon keroog ca aj ga mooy ku ñuy wax Sëriñ Hamdi Mbàkke doomu soxna Maymunatu Mbàkke la mi magu Cheikh Abdou Khadr Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul juróom ñaareelu nit ku bokkoon keroog ca aj ga mooy ku ñuy wax Sëriñ Muhammadu Baaxeer Buso doomu Sëriñ Mbàkke Buso la Sëriñ Muhammadu Baaxeer mi sax nekkoon na ñetteelu xalifa Sëriñ Mbàkke Buso mooy waajuru Cheikh Ibrahima Buso mi nekkoon xalifa Sëriñ Mbàkke Buso juróom ñetteelu doomu aadama bu bokk
bokkoon ca lii di délégation ba mooy ku ñuy wax sëriñ Assane Bousso doomu sëriñ Mbàkke Bousso la sëriñ Assane Bousso mi sax bokk na ci ñi jàngal kii di Cheikh Abdou Khadir Mbàkke ci Gédé Bousso googu moom sax foofu la des ca Makkatal Mukarrama keroog ba ñuy dem ca la bokkoon waaye bi ñuy ñibbisi ma nga fa kon doomu sëriñ Mbàkke Bousso bii di sëriñ Assane Bousso moo nekkoon juróom-ñetteelu nit ku bokkoon ca délégation ba délégation bi fukki nit ak benn lañ woon fukki nit ñi ñibbisi nañ fukkeel bi ak benn moom moo fa des di moom moomu di sëriñ Assane Bousso mooy waajuru sëriñ Fàllu Bousso Assane juróom-ñeenteelu doomu aadama bu bokkoon ca lii di aj ga keroog ci atum 1976 mooy ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Bousso doomu sëriñ Mbàkke Bousso la nekkoon na sax juróomeelu xalifa sëriñ Mbàkke Bousso fukkeelu nit ki bokkoon ca aj ga keroog bi ñuy dem lii di Makkatal Mukarrama mooy ku ñuy wax sëriñ Mamour Seck taalibeb Cheikh Abdou Khadir Mbàkke la ak kii di Cheikh Abdou Khadir Mbàkke muy fukki nit ak benn yu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke yóbbu Makka ci atum 1976 googu kon délégation bi ñoo ànd ak kii di Cheikh Abdou Khadir Mbàkke dem Makkatal Mukarrama ziyaareel Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam defaale nag seen ponki lislaam ndax lii di aj Makka ci ponki lislaam yi la bokk mu wéy nekkaat ci ginnaaw Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ginnaaw bu ñu ñibbisee ci mois de décembre ci atum 1976 Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itam nekk ku fonk kii di Cheikh Abdou Khadir Mbàkke waaye Cheikh Abdou Khadir Mbàkke itam nekk itam ku fonk kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ba ñoom ñaar mënoo woon a xàmmee sax kan moo nekk xalifa général des mourides ndax maase gu ñu maase ak bokk menn at muñ ganee àdduna waaye Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag mooy magu kii di Cheikh Abdou Khadir Mbàkke te Cheikh Abdou Khadir Mbàkke xam na ko loolu itam taxoon na dëkkub Cheikh Abdou Khadir Mbàkke biñ tudde Touba Bustaan kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo ko gorloo sëtam ba di sëriñ Mbàkke Soxna Lo borom Taïf ak Bayla ci atum 1981 ngir Cheikh Abdou Khadir Mbàkke nag am ñaareelu dëkk boobu sax Cheikh Abdou Khadir Mbàkke ku ko fonkoon la moom Touba Bustaan def fa itam comme nim def lii di Baxdaat ba doomam ji sax di sëriñ Moodu Abdou Khadir Mbàkke foofu sax la génnee àdduna ndax fa la ko dëloon kii di Cheikh Abdou Lahad Mbàkke yokkoon na fi lii di jumaay Touba ji ci atum 1988 ba nag ca màggaluk Touba ga ca 18 safar ga ci lañ inauguré lii di jumaay Touba ji jumaa ji sax keroog biñ koy inauguré Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi ngi wax murid yi ci appeluk màggaluk 88 googu di leen xamal ne jumaa ji sax eggul dese na lii di ab koccal waaye màggaluk Touba gu dajeeg 18 safar tombeeg mu nekkub ajjuma moo yombul te safe location màggaluk Touba gu ren gi tombeeg bisub ajjuma kon nag nañ ci inaugurale waale lii di jumaay Touba ji keroog ci ajjuma joojee moo tombe woon ak ajjuma fukki fan ak juróom ñett ci weer wi di weeru safar ci atum 1409 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 30 septembre 1988 keroog bi ñuy inauguré jumaay Touba ji Cheikh Abdou Khadir Mbàkke moo nekkoon imaamu Touba moo jiite itam lii di ajjumay keroog ji ci kanamu mbooleem murid yi nga xam ne nii fekk si woon nañu inauguration jumaay Touba jooju muy ñaareelu inauguration jumaay Touba ci ajjuma jooju tombe woon nag mu nekk inauguration jumaay Touba ji laata Cheikh Abdou Khadir Mbàkke di jiite lii di jumaay Touba ji ci ñaari rakka yooyu amaloon na itam lii di xutbab arab ba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke mooy ki ko def ñu teewlu xutbab ajjuma jooju ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu shahadatu man shahida yablughu wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya wa sallallahu alayhi wa sallam ala alihi wa sahbihi sahabna saman zaimin mutawasirin ila yawmi ardihi wa liqaah amma ba'du fa ya ayyuhan nas usikum bi taqwallah فارتاف من اتقاه وأشرك من المعاصي خطاب ما نسى مولاه ولكن من طاعته في طاعته يرضاه ونهاكم عن اتباع الهوى فضل من اتباع هواه أعمركم بالتوبة قبل أن يذوق رجل منتهاه اعلموا يا عباد الله أن من سكر الله سكره ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله عسى زمانكم هذا إنه زمان قل خيره وكسر بلاه فسخر كل منا بطلب الدنيا فخفض قادما عن الموت فلا حول ولا قوة إلا بالله وفاء الدين عظيما كما كان مبتداه وآسفاه ما خلت سيدتاه ومن تسر في خطاه فتحنا لنا في الجهاد ولكن والله يوم لا تمكن سنة الصيام وهم يوم لله الذي أبوى من الشقاوة جنود العين وخسر القلب
والحرص وطول الأمل وزيادة إن الله يشق يده بالليل ليتوب في النهار يشق يده بالنهار ليتوب في الليل حتى تطلع الشمس من مغربها يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين. الحمد لله فجر في جاب جلاله فلا تراه العيون وتفرد في صفات كماله فلا تعرف الظنون. أحمد سبحانه وتعالى لعنة التي يستجيب بها الحامدون وأشكر بسبب التي تقول بها العيون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم ما كان قبل أن يكون. أشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله يا له من نبي تصرف بين الأنبياء والمرسلون. اللهم صل وسلم على آله وسلم ساعة مسام الدائمين ثلاثين لا يوم يبعثون. أما بعد يا أيها الناس ما في خلة التي أنتم عليها عاكفون رحمن الله كل جمعة تؤمنون معرضون وتسمعون أنكم في الدنيا مخلدون أن تترحمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون. إن الأنبياء وإن الأولياء وإن المرسلون إن الماضية فإن أباكم القدمين لا والله في التاج والله فائدون متخطون إن سائقة الموت أن لكم سائقة في الدنيا ترجعون. الذي أكثر من قيل لا إله أكثر من قيل لا إله أكثر خير لا إله فمن يهلك بينكم وبينها فلقنا موتاكم فيه خيركم من طالهم وحسن عمله وسركم من طالهم وساء عمله يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين. ginnaaw xutbab arab boobu ngeen doon dégg noddkat bi nodd na. salaatu hayya ala al-falaah qad qaamati salaatu allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illa allah. loolu ngeen doon dégg moo nekkoon liqaam gi. kon nag léegi ñu teewlu jullik ajjuma gi Cheikh Abdou Khadr Mbacké jiite ñaari ràkke yi ñu teewlu ko. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس المجيد الحكيم والذي بعث في الدنيا رسولا يتلى عليهم ويزكيهم ويعلم الكتاب والحكمة ويكون من قبله ضلال مبين. لا خير مما يلحق به العزيز الحكيم تؤدون الى الخير والسعادة وبما كنتم تعملون. يا ايها الذين امنوا بالصلاة تحياتك الله وارفعينه ويكون لكم مثل تعلمون. إذا قضيت الصلاة فانتصروا ومن فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. إذا تجادلوا أهل فقريها تلكم خير وما عند الله خير من الله من ثياب ولا خير العاشقين. الله أكبر. من الله يحمد ربنا والحمد. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جنود عشرة حاملة ماتت تسعى نارا حامية تسقي من نانية ليس لهم طعام إلا وعين لا يخلون الجنود في النار تسقي عاصف الجنة حالية لا تكون ولا فيها لا يعلم جارية لا صوم وقناط وأكوام وطار ولا يخلص بطن وصعبه بسوطه ولا يسوي إلا كي خلقت والسماء كروب حتى الجبال كيف نصبت والأرض كيف سطحت فسكر إنما أنت مسكر لست عليم فيك إلا من تولى وكفر ما شاء الله وفعل وكفر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله ربنا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام
kon julli googu mooy jullik ajjuma di ñaareelu inauguration jumaay Touba ci atum 1409 ci gàddaay gi nekkoonub ajjuma tombe woon ak muy màggaluk Touba di 18 safar tombe woon ak muy 30 septembre ci atum 1988 ci teewaayu mbooleem doomu seexul xaddiim yi nga xam ne nii ñi ngi fi woon ndax booba kat Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mi ngi fi woon Cheikh Abdou Khadr mi ngi fi woon Serigne Touba Cheikh Souhaïbou Mbacke mi ngi fi woon Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacke mi ngi fi woon Cheikh Mourtada Mbacke ibnu Xaadim Rasul mi ngi fi woon ak caatum Xaadim Rasul ma di soxna Maymunatu Mbacke bintu seexul xaddiim màggal googu nag ba mu delsee ca déwén sa kii di Serigne Abdou Khadr Mbacke nag moo nekk xalifa général des Mourides ndax laataa màggal gay delsi kii di Cheikh Abdoul Ahad Mbacke génn na lii di àdduna ci at moomu di 1989 Cheikh Abdou Khadr Mbacke ñëw nekk ñeenteelu xalifa Xaadim Rasul wuutu nag mbooleem magam yi nga xam ne ni ñoo toogoon ci jal bi rakkam yi fi des itam di ko xoole seen mag ya ak seen waajur wa Xaadim Rasul mbooleem taalibe yi itam jaayanteeg moom Cheikh Abdoul Khadr Mbacke màggalug 18 safar googu mi ngi tombee woon ak bisub àllarba fukki fan ak juróom ñett ci weer wi di weeru safar ci atum 1410 ci gàddaay gi mu dëppoo woon ak mercredi 20 septembre 1989 muy màggalug Cheikh Abdou Khadr Mbacke bu njëkk a màggal nag ci lii di xilaaf ak Serigne Touba Seexul Xaddim nekk xalifa général des Mourides màggal googu itam la mujjee màggal ci xilaafaam ndax màggal gi laataa muy delsi ca déwén sa génn na lii di àdduna màggal googu ginnaaw bu mu defee appel bi ñu organiser màggal gi ba màggal gi noppi bañ xëyee ci bisub alximis ba di lii di cérémonie officielle ba kii di Cheikh Abdou Khadr Mbacke ma nga fa woon ginnaaw délégation bi président de la république Abdou Diouf yabaloon ngir ñëw teewal ko ci màggal googu ngir joxe itam ndokkeelam ak cofeelam ci bisub ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim sargalaale mboolem murid yi nga xam ne ni ci réewum Sénégal lañ bootu te moom kat mu nekk ca bopp réew ma délégation bi muy yabaloon nag ginnaaw bu ñu saafoon teg Cheikh Abdou Khadr Mbacke wax ko lii di yóbbante président de la république ci bëgg gum bëgg ñu ñaanal réew mi Cheikh Abdou Khadr Mbacke jàppale président de la république Abdou Diouf ci yónnent boobu ginnaaw bu ko ndaw la waxee ba pare kii di Cheikh Abdou Khadr Mbacke nag jëlaatoon na kàddu gi ngir tontu itam ci mbooleem murid yi ndax booba kat moom la ñuy xoole Xaadim Rasul kon ginnaaw bu Cheikh Abdou Khadr Mbacke nuyoo ministre bi di ko wax ne itam mu jot lil ko nuyoo président de la république ki nga xam ne ni moom mooy Abdou Diouf ma ngi koy wax ne itam nag ñaan googu président de la république di sàkku ci man danaa ko def sama sas te du booy incha allah ma ngi ci doon yokkaat nag keroog ca cérémonie officielle bi di wax nag mbooleem taalibe yi nga xam ne ni moom moo leen jiite jamono ji ci ëttub Serigne Touba Seexul Xaddim ñu gën a góorlu nag te farlu ci jaamu suñu boroom te def ko nag ci sunna ndax sunna kat mooy yoon wi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yoroon nañ mooy tunduko lii di ak tooñ ndax kat ku yaakaar Seexul Xaddim tooñ waru la tey wax murid yi nag ñu sax nag ci lii di ak jub Cheikh Abdou Khadr Mbacke nag ma ngay wéy di wax murid yi nañu respecté nag lii di état bi ndax itam kat ñoom la suñ boroom dogal ñu jiite leen ci wàllu nguur muy wax murid yi itam nag nañ jéem a maslaa ak lii di nguur gi waaye lépp loo xam ne nii nag nguur gi digal na leen ko ñu xool ko xam ne daal daanub suñ boroom nekku ci nañ ko def ndax maslaa rek la bu fekkee ne nag loola nag daanub suñ boroom ña nga ca nañ ca maandu ndax kat ëllëg suñ boroom mooy ate ñu teewlu kàdduy Cheikh Abdou Khadr Mbacke ci cérémonie officielle màggalu 1989 tem nekk màggalam gu njëkk gu mu jiite lii di mbooleem murid yi nekk itam màggalam gu mujj itam gu mu jiite lii di murid yi sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm itam ñu ngi itam président nee na ñu ngi nuyu président di ko sant di ko gërëm yéen ñi nga xam ne ñeen ko defal ndaal lañ ñu jiite yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal te jiite leen ñaan waaye yi nga wax ne itam moom gën ñu def ko ñaan ko gi itam defal ko sas woo xam ne te seen yéene du booy incha allah nee na ñaan googu nga xam ne sàkku nga ko ci turu réew mi ak borom réew mi def na ko aw sasam woo xam ne fas yéene du booy incha allah ni ki taalib yi mu ne ni ki taalib yi itam li ma leen daa dénk moom laay dénk ba tey li mu leen daa dénk démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey moo di ñu sax ci jaamu yàlla moo di ñu sax ci jaamu yàlla ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey wattandiku ak tooñ te sax ci ak jub te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ñeewaajur gi ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ñeewaajur gi te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk mbiri àdduna ji ñuy seen kilifa itam waaw ngeen di maalante ak ñoom ngeen defal ñoom mu daara ba ca gën ba gën a rafet waaw te lépp loo xam ne luñ soxla lañ ko te suñ diine téewu ko
ngeen ànd ci ak ñoom. nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñu diine terewu ko ngeen ànd ci ak ñoom. yal na ñu ko yàlla fayal doomu xaadim rasul boobu di ñeenteelu xalifaam di cheikh abdul xaadir mbàkke newoon naa leen ku yërëmoon lii di jullit yi la ku fonkoon ak taalibi la ku bëggoonug mbokk la ku amoon cofeel ci doomu aadama yi la ba tax na daana def guddik samedi gune mu ñaanal mbooleem jullit yi daana def itam ajjuma ju jot bu xëyee itam wër mbooleem barabu kilifa yi ñaanal leen ba tax sax bind na téere boo xam ne ni ngir jàppandib jullit bi la ba bu ëllëgee bu dajeek suñu boroom du rus téere boobu mi ngi tudd xirsun muslimiina sëñ Abdou Xaadir Mbàkke ma ngi ci bind mbooleem nu jullit bi mën a def ba bu ñaanee suñ boroom nangu ko mbooleem itam nu mën a def ba mucc ci yenn yiy lore kon ku yërëmoon lii di jullit yi la rawatinam taalibéy waajuróom wi di sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim téere boobu ku ko laajte gis ko muy xirsun muslimiina ku ragaloon ak bokkaale moom Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ba tax na nit daana feebar ñëw ci moom sax di ko sàkku si ñaan am na nooy waxee ak moom ca sa feebar boobee la dal duutu la tontu ndax day ragal bokkaale ga lu ëppitim ci kilifa yoonu murid yi ci xilaaf ak cheikh mamadul faadal mbàkke ba ci xilaaf ak cheikh abdul axat mbàkke bi ñu génnee àdduna moom mi moo leen taxawu moom cheikh abdou xaadir mbàkke ñu bari itim daanañ taamu buñ génnee àdduna mu taxawu leen ndax kat waxoon nañ ne ku mu jullee doo lakk bokkoon na itim ci jikkoy cheikh abdou xaadir mbàkke ku ragaloon suñu boroom la te ku daa xam doomu aadama lu man la ak lu mënul itim ndax am na benn bis mu jógee ci dëkk boobu di Baxdaad doon wut si Touba benn boroomu bitig bu mu romb am lu mu fa doon wuta borom bitig ba jël ca marchandise ma jox ko lii di addiya Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke da ko delloo di ko wax ne gis gi ma gis rek moo tax nga jox ma addiye ji waaye addiye ji ñorul ndax loolu itim xam gum xam taalibe yi mooy li ko waral am na benn bisitim mu doon déglu lii di rajo Sénégal doon déglu ay tàgge bisub keroog lii di ay bët réem dafa jeex maanaam suba gi rajo bi waxul am na kuñ doon wax sëriñ Afe Njaay ma nga fa woon moo dem ubbi bitigam jël lii di ay bëtëre ñëw chargé rajob Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke mi ngi ko doon laaj Afe lii loo ci jublu mu di ko wax ne addiya laa ko def Cheikh Abdou Xaadir ne ko Afe xam naa loo man ak loo mënu te xam naa la bu baax a baax sa addiya ji ñurul am na benn bisiti muy dem lii di Ndakaaru Njaay jëloon lii di saxaar gi receveur bi ticket yim doon dagg keroog daggulul kii di Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ticket Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke laaj na ko loo ci jublu mu di ko wax ne addiya lañ ko defa Cheikh Abdou Xaadir di ko xamal ne jox ma sama ticket comme ni nga joxe ñëpp ticket te itim nag na nga fexe ba bu ëllëgee bu ko def kaneen ndax li nga yor moomoo ko ma ngay wax keroog receveur bi di ko wax ne comme yow da ngay fayeeku weer te dañ lay liggéeyloo kese lii nga yor moomoo ko te kat ak wor wala ak triangle lay nuru nag joxe loowuñ la ko woon te kooko joxu la xaalis maanaam may loowuñ la ko woon kon ku daa suuraale jullit yi la ndax ak yooyu kat lu mata seet lu la ngalawaay nañu roy ci jiili borom Baxdaad lii ma leen wax nag su ngeen demee ci marsiya bi ko Baye Lamine Diop defal taalibe la ci kër googu ku dund kii di Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke defal na ko marsiya bu yaatu ginnaaw bu fi Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke bàyyi ko ku dem ca marsiya ba da nga fa fekk xissa yi ma leen wax mu gën leen a wóor Baye Lamine yow itam yàlla na la yàlla fay te guddal saw fan Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ku fonkoon lii di julli la ba tax na bu masaa sëlmal dana wëlbatiku ba xool ñan la jiite ci sàppe si su noppee nag bu ëllëgee ku ko mën di kalaami ci ñooñu nga xam ne mës naa julli ñu nekk ci ginnaawam lam cay wax daal mooy moonte de kuy jaamu suñu boroom la ndax maanu tëgg ndax gis na santaaneb suñu boroom bi kooko def ko mu nekkoon itam ku bëggoon njaboot fonk lii di doom moom Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke bëgg loolu itam ay rakkam ak ñii di ay magam ba tax na itam ay magam ak lii di ay rakkam itam tudde nañ ko sax lii di ay doom ñu ràññee ci Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul tudde na ko doom ndax sëriñ Jiili Mbàkke moom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mi ngi fi woon yàlla na yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkem jiilim Cheikh Mouhamadul Faadal Mbàkke kii di Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Tuuba Cheikh Salihu Mbàkke tudde na ko lii di doom sëriñ Sohaybu Mbàkke tudde na ko lii di doom sëriñ Moodu Mustapha Mbàkke Falilu di sëriñ Moodu bu sa jange tim tudde na ko lii di doom sëriñ Moor Soxna bu maam Moor Jaara tim tudde na ko lii di doom sëriñ Moodu Maamun Mbàkke bu maam Cheikh Anta Mbàkke tim tudde na ko lii di doom ndax ki toog toogaayu sëriñ Moodu Maamun Mbàkke sax sëñ Abdou Xaadir
Mbàkke lañ ko tudde sëriñ Mouhamadou Njaay Bànji tudde na ko lii di doom sëriñ Moodu Maamun Ñang tudde na ko lii di doom ñu takku ci njabootu sëriñ Mbàkke Buso ñi tudde nañ ko lii di doom ndax sëriñ Abdou Baaxeer Buso tudde na ko lii di doom sëriñ Hasan Buso mi mu àndaloon ca aj ga ci atum 1976 itam tudde na ko lii di doom sëriñ Maxtaar Buso tudde na ko lii di doom sëriñ Njaaña Buso mi ko mujjee wuutu ci jullik ajjuma itam tudde na ko lii di doom ak ñeneen ci mag ñi toppoon kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke wala ci mag ñi bëggoon sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim te defoon ko lii di royukaay ndax jikkoy Cheikh Abdou Khader Mbàkke kat lu leen neexoon la ndax saa buñ ko masaa gis xam ne xaadima nga ne boole ko nag di yar ak a jàngale turandoo yiñ ko tuddee itam muy jiili yi itam mu fas yéene na def li nekk ci moom mu def ko ca ñoom ba tax na itam foo giseem Cheikh Abdou Khader xam ne nuru na lii di turandoo ci loolu la sax nekk nag ci ginnaaw magam ji Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ba ni fi Cheikh Abdou Lahad Mbàkke génne lii di àdduna bisub altine fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juin ci atum 1989 sëriñ Abdou Lahad Mbàkke génn lii di àdduna sëriñ Abdou Khader Mbàkke ñëw nag nekk ñeenteelu xalifa Xaadim Rasuul ci bisub altine fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juin ci atum 1989 ba dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 Cheikh Abdou Khader Mbàkke toog na lii di xalifab sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci fukki weer ak benn yu teg ñaari fan ci fukki weer ak benn yu teg ñaari fan lii di màggalug Tuubaa itam di 18 safar gi màggal na ko benn yoon ci xilaafaam ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ci weeru tabaski ci atum 1989 la génn àdduna kon ñetti weer ginnaaw bi kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke organisé na lii di màggalug Tuubaa ci atum 1990 ci diiru lu nekk xalifa général des mourides moo nekk imaamu jumaay Tuubaa sëriñ Abdou Khader Mbàkke mi ngi génn àdduna bisub dibéer fukki fan ak juróom ñaar ci weer wii di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi dibéer fukki fan ak juróom ñaar ci weer wii di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi dëppoo muy dimanche 13 mai 1990 dimanche 13 mai 1990 ay atam tolloon ci juróom ñaar fukki at ak juróom benn doomu Xaadim Rasuul ba ak kii di soxna Aminata Buso ba dem xalifa général des mourides dem moom Cheikh Abdou Khader Mbàkke sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbàkke mi ko wuutu ci xilaafa gi nekk juróomeelu xalifa Xaadim Rasuul woolu rakkam ja sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul moo ko taxawu moo ko jullee ngi jébbal kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke ci penku jumaa ji Cheikh Abdou Khader Mbàkke nag ay xalifaam nii la tëdde sëriñ Moodu Abdou Khader Mbàkke mi mu tuddee ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wuutu ci këru boppam ci le 13 mai 1990 ba le 3 août 2003 le 3 août 2003 ba nëgëni nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke mooy ki fi nekk toogaayu Cheikh Abdou Khader Mbàkke ñu koy ñaanal bu baax a baax suñ boroom guddal aw fanam moog lii di ay rakkam suñ boroom taxawu leen sàmm leen te aar leen ak mbooleem doomi Cheikh Abdou Khader Mbàkke yi kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke nag am na ay tur yu bari yu ñuy wooye lii di ay turandoom ñu ràññee ci ñenn ñu ñuy wax Abdou Khader am na ñu ñuy wax jiili am na ñu ñuy wax borom Baxdaad am na ñu ñuy wooye Kader moom Cheikh Abdou Khader Mbàkke am na bis buñ koy fàttaliku muy ñetti fan ci weeru tam xarit ndax bis boobu kat la ganee woon lii di àdduna ci ndaam daaru Halimul Xabiir te sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waxoon rakkam ca maam Cheikh Ibrahima Faati di ko wax ni diibalal saw yoon ni ngay demee ba ni ngay dikke képp koo xam ne ni dajee nga ak moom jéggal nañ ko ay bàkkaaram bis boobu nag la njaboot gi jàpp di ci fàttaliku seen waajur wa seen yaakaar ja kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke bis bi nag ci atum 1991 jàpp 1992 lañ ko taxawal ci teewaayu lii di jiili yi ndax kat ñoom ñoo demoon ci njabootuk kii di Cheikh Abdou Khader Mbàkke rawatina sëriñ Moodu Abdou Khader Mbàkke mi njëkkoon a wuutu Cheikh Abdou Khader Mbàkke di ko wax ne seen turandoo wa de lañ bëgg a wutal bis ngir di ko taxawu di ko ci ñaanal ngir kat lépp loo xam ni tey ji ñi ngi leen di tudd li leen tudd ci yoonu murita jëmm jooju moom moo ko waral lépp lu ñu am itam kooko rek lañ ko bëgg a faye jaadu na kat ñu am bis boo xam ne nii dañ cay sant seen turandoo wa muy ki leen boole ci Xaadimu Rasuul di Cheikh Abdou Khader Mbàkke sëriñ Moodu Abdou Khader Mbàkke nanguloot na ko turandooy Cheikh Abdou Khader Mbàkke yi muy li ñu de jiili yi départuk màggaluk sëriñ Abdou Khader Mbàkke turandoo yi ñooy ki ko amaloon di jiili yi nag màggal nañ ko ay ati at ginnaaw gi nag li leen ci njaboot gi jàppale muy doomu Cheikh Abdou Khader Mbàkke yi ba li nga xam ne nii moom mooy màggal gi toll fii mu toll ci njàppandalu doomu Cheikh Abdou Khader bii di sëriñ Moodu Abdou Khader Mbàkke ak kii di sëriñ Cheikh ak ay rakkam kon jiili yi yàlla na leen yàlla fay ci bis biñ wutal seen turandoo wa Cheikh Abdou Khader Mbàkke màggal googu di màggaluk sëriñ Abdou Khader Mbàkke ginnaaw bu sëriñ Cheikh toogee ñaareelu xalifa Cheikh Abdou Khader Mbàkke ci atum 2003 boole nañ ci nag taawam ba sëriñ Moodu Mbàkke Abdou Khader ngir di ko ci fàttaliku waale ñoom
ñoom ñaar lañ boole lii di bis bi ñeenteelu xalifa xaadim rasool ba turandoo sëriñ abdu xaadir jeylaani ba rakku soxna maymunatu mbàkke bintu seexul xaddim ba càmmiñul soxna xadi mbàkke ba yal nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem bi jaayi xaadim rasool may waajuram amiin. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.